moo tax mu miinu salaam lii rek ay jàngale la yoo xam ne ki koy laal balaa koy laal mu ñëwoon si yow waaye ba mu laalee nga ko doog a gis loolu nag nga jàngee si ne nit ki mënoo woor gi wér mukk loolu dañuy dem dana dem si kii la méngoo yéen a Muhammad nee na man maa koy wax ne sawmun saama andi wal yow képp ku dee koor war la ki la méngoo la waral ki la méngoo la waral ki la sànni jaay kan mooy méngoo mu ne yàlla mu am na bi awra min yéen a Muhammad moo la gën a yey sa bopp moo la méngoo jàmm bu nekk yéen a moo nekk sa suuf sa nas tey boo ruuree nii dee nga pour nga war a dama seet yéen a Muhammad kii rek nga war a ñëw tey moo war a ne moo tax yéen a si dundam daan na toog ne képp ku dee bàyyi fi bor ñoo leen ma fay képp ku fi bàyyi alal nag mooy doon na mi nañ ko doon waaye yéen ci moom mooy kan moom te dama ne fekkee yéen bi waxoon na lii gàddul gaa yi àndatoon ne ku dee bàyyi fi bor ma la koy fayal ñun nag ñu ñëw ñun fekkee wuñ ko fi kon gaa yi dañ ñu ëppale te yàlla moo yéen la ko dama la yónni pour nit ñëpp kon léegi ñun tey nan la ñuy bénéficié wu si yéen bi buñ fi bàyyi bor kon amul secret mbax jóob yëpp dee nañu mucc yëpp dee nañu seen bor bi kenn rek moo leen war a mën a fayal tey moo yónni Yàlla Muhammad boo ko rayee nag foo ñëw boo ko rayee tey kenn moo lay fayal sa bor bi boo ko rayee ku lay fayal bor bi kon jaam Yàlla yi dafa jot ñu xam ne koor gi dëgg la lii baax na lool waaye du lii kese nit ñi nañ ko bàyyi xel lu tax yéen Yàlla Muhammad indi woor xool ñu nit ñi yërëm leen naan kam min saa'ilin laysa lahu min siyaamihi ilal wala tas bëri na kuy woor kooram gi amul ci lu dul xiif ak mar kon ngeen déggee si ne am na kuy woor di naafila amul si dara kon affaire bi amul leneen est-ce que yow taalee baa ji waroo koy weddi ndax bàyyi ma waxoon walaay ko kesul diine hasa bali lubbu ma daata xool yi ci dina bëgg lu ma samay taay bi lu ma leen bëggal mooy baatil lu mooy sànni kon tey bu yow Yàlla Muhammad ñëwee di wax li muy wax si koor war nañ ko mën a teew kon tey fekkee yow Yàlla Muhammad dafa ñëw ne man saama ramadan wa sawarat wal arbia wal xamis kaana ala llahi an yudxilahul janna lii kenn mënu ko dégg ku woor weeru ko woor sawal mooy kori fii ana kan moo fi woor weeru ko moom ngeen ngay waraat kori jot ko ku gom woor àllarba woor alxames lii yenn yii mu woor yàlla mu ne yàlla dana la dugal àjjana waaye yow mi xam yàlla xam nga ne lii dëgg la bu ñëpp dajewoon na xadis bi wér ku woor weeru koor gars yi fanaw ne biag seesa jeex nañ sax nga ana mu laat woor kori nga jeex fan xaqatul muhammadiya woor àllarba si xaqatul woor alxames si waaye war na si yàlla kii mu dugal àjjana lii kay defal lii nag njàngale nii la ñu waroon a seen boo xam ne di jàngal si lu yëngu di waxoon yëngu di fekk na man na seewu ma saa yi képp ku fàtte fekk yaa ngi woor fa akala aw shariba mu ne fa yutimma sawmu innamaa at'amahu llaahu wa saqahu nee na yow daal moom nee na képp ku woor nga fàtte juum naan wala nga lekk pour na sa koor gi gis nga lii li ko dégg moo tax waaye lii ba nga boolaa la sëñ Ba nga jaay laa ne ñëpp a soxla nga wax ba léegi nag tey la gën a jàpp borom taalim dafa waxoon ne nit ki doo am dara yaay xam-xam lu dul boo déggee benn masala di ko màggal fii yaa ngi koy dégg junne yoon ndax boo ko déggee di ko màggal kii moo mën a am par yaay xam-xam xoolal ki woo juumu naan wala lekk na continuer saa nga ñaareel saa bi moom Malick nee na boo ko defee da ngay fay Malick gaa moom mu diine gi sax waaye day wax si tappalekat fi nga am na gis nga bu ko baaxee woon noonu rek da nga gis koo xam ne day toog rek naan ko di dox ne man damaa juum loo si man kii mburu lekk ba mu jeex ne damaa juum loo si man parce que yaa ngi Malick moom mu diine ji dëgg la am na koo xam ne imaanam si yàlla wéru kooku dañuy bàyyi Malick yeewu ko waaye am na koo xam ne Malick du ko tënk waaye maanaam bi nag képp woo jaar si yàlla ne laa ilaaha illallaah dara amul yàlla woo na jeex waaye boo ñëwee fu mu da nga tabbi ci beneen pays sa kanam muy xaqatul Muhammad yi ne maa yéen a tuub naan nga
Cerno may Tijaan lekk nga Sall Ndiaye mu ne yonent bi ne na fa lim ci ma soomo kon na koor gi yaa ngi ci koor gi ba léegi de continuer jeexal nan may baay boo defee lii mu ne nga xam ne yàlla na lexal yàlla nandal moo tax Sall Ndiaye li muy jàngale si koor lekk ak naan boobu maanaa rek la mën a lekk ak naan bi maanaa bi mu doon moo tax yonent yàlla Muhammad daf daan toog gaa yi wër ko mu war ba ngoor mu continuer gaa yi ñëw ànd ak moom mu waraat ba ngoon mu continuer ñaari fan gaa yi ànd ak moom mu waraat ba ngoon mu continuer ñettali fan bi gaa yi daanu di xam ñu war lu xew ndax la gaa yi di këlas si gannaaw koor gu métti mu ne inni lastu ka hay'atikum man ak yéen bokkuñ kon képp kaa yonent bi nit na comme ñun yàlla déggoo xadis te xadis bi mu ngi si Sahih Muslim Sahih Bukhari xadis baa ngi wér ba waxtaan ci biir téere kon tey fekk yonent bi ne la maa ngi yéen bokkuñ yow nga ne yonent bi nit na comme ñun waxoo dëgg xadis bi la wér yéen daal moo mën na man inni ak yëpp xel narati man damay fanaan faral la wa yëpp mu ni way xiini mooy lexal di ko nandal gars yi yaa kon war nañuy gëm ne lekk boobu ak naan boobu beneen maanaa la kon si maanaa boobu la Sall Ndiaye de bàyyi mu ne inna ni xamal hubbuhu Allahu akbar lam araya hubbuhu sumul janani huwa akli wa sarabi wa huwa dini wa zina jërëjëf xam nga bàyyi Sall Ndiaye moo fi njëkk a toog ne akli wa sarabi bi bàyyi wax du lekk ak naan bii te yow sax waroon nga xam ne Sall Ndiaye wax dëgg xam la baraaya kuy togg ceeb amagul kuy bay dugub amagul kuy defar mburu amagul xam la baraaya boulanger amagul tool bi ñuy bay amagul dara amagul kon kay bu demee bay lekk ak naan kay maa la waroon moo tax Sall Ndiaye jërëjëf yaa baax si faydu bi gis nga wax yu dof yi bàyyi doon wax boo ñëwutoon du baax li bàyyi doon wax dafa génn xel moo tax fii nag lay def ma def benn virgule dégg ngeen benn waay mu ne Mawlana Sanga Babacar Ndiaye day wax si faydu bi di tuub benn bayit na indi dama ko xool dama ree ba nga xam ne yow yaa cuune mu ne bàyyi dem na lama tabadat haama samsin baarat bi samsi samsi la ilaha illallah lama tabadat haama samsin samsi baarat bi samsi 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 Mustafa jërëjëf Baye moom ñun Baye Niass leen gëm mooy ci film gënoo fi gëm kenn Baye te man li ma gëm rek am na ñoo xam ne man dama gëm ne amuñ mbokk même sa jabar bu la bëggee sax dana wax na la bàyyi Sall Ndiaye sa jabar bu la bëggee rek ngay dal Sall Ndiaye di dugal ay vidéo fi YouTube bi dana la wax na la baaxal Sall Ndiaye sa jabar rek la wax waaye yow boo ne Sall Ndiaye juróomi jant la wax ne bàyyi indi na ko si benn bëy nga la benn jant la yow si saa rek waxoo dëgg ndax bàyyi na la maa tabadar xama samsin benn la samsuha ñaar baanat bi sams ñett sams ñeent samsul Mustafa ñaata la juróom si saa rek xam nga bu dee baatin ngay wax baatin yow xamoo baatin ndax yow si nga waxee rek nee nga atum jant nga la li si na mu rëns la nga la 1340 ñun xam ne moom ñun ñoo la gën a xam ne xaraf bu nekk am na muy peese xam ne bu yàgg léegi nag yow nan nga ko firee nga ne samsuha mooy at na te bàyyi ba muy wax ci atum weer la doon waxee atum weer dégg leen dafa am ñaari façon at mooy ak sanna shamsiya ak sanna qamariya at boo xam ne dafa tënku si jant am mooy weeru tubaab moom si jant bi la tënk am at boo xam ne dafa tënk si weer bi tënk si jant bi boobu dafa am ñetti téeméeri fan ak juróom-benn fukk ak juróom bi tënk si weer yi day am ñetti téeméeri fan ak juróom fukk ak ñeent muy 354 est-ce que benn la léegi nag bu tënk si weer yi mooy atum hijriya te moom tënk bi mu indi tënk bi mu indi di ko firi noonu naan 1340 boobu ci sanna hijriya bi déglul benn daam yow 1340 bi nga indi mu ngi
jël beneen bi mooy da nga ne atum jant bi nga ne samsuha atam ma xaaj man lay laaj fu mu dellu xaaj fu mu dellu te samsu bi ngay indi woon yow xamoo ne mooy faayalu baax mooy faayalu la maa tabadat ba mu feeñee samsuha loolu mooy fayal ama samsin sarfu makaan sarfu zaman ama samsin mooy nga ne yoomal xamis jiitu Dakar yoomal dikk naa Dakar bisam ginnaaw yoomal xamis loolu sarfu zaman la kon feeñ na samsuha kañ ama samsin kon lii est-ce que ñaar du ñaar ñu dem nga ne baana bi samsi mu tabax yaay woon na yow xamoo dara jàngoo tus mooy téere bi bu yàqee nga yàq ànd ak moom te téere bi dafa yàq bayit bi yooyu itam nga ñëw ànd ak moom fa mooy jàngale ne yow xamoo dara ndax téere bi ne baanat bi sam silli Moustapha sil da koo kasal dafa yàq dafa waroon a baanat samsul Moustapha di samsi baanat bi mooy Seydou Malick faal ko mooy samsul Moustapha foog nga leeree bi samsi nga ne lii benn jant encore samsi mooy jant bi nga ne benn la léegi moo ne daaru Seydou kër Seydou nga ne benn baax la yow xamoo mu daaf yi li ngay wax bëgg wér di Sanga Ndiaye moo tax weer nga sa bopp xanaa ñëpp xam ne xamoo tus xamoo dara kon la ma xamal nag xaaru samsi laa xool waaw Sanga Ndiaye du fa morom yi ku yàlla bind nee na bàyyi bu ne atum jant ñun waxuñ saa yi bàyyi dama ko walaay ko xisru xasta balil lubb may naa la sax bu dee da nga atum jant may rek boo mooy sax baati ana baati wax ko yaa ngi xalaat xamoo ko moo tax tuddu Sanga Ndiaye ne la mooy yëngu yàlla Muhammad moo tax yàlla ne ko woon nañ ni isa xawa waaye weer mooy kan mu mooy suufu di jàng bàyyi na yonent bi azina nuur batara tafkin murid azina nuur batara tafkin murid kana akana min fihi ma sabija waaw jërëjëf waaye jant Sanga Ndiaye moo njëkk a taxaw ne jant mooy Baye Niass li mu wax na ko bu yàgg mu ne jant ba fenkee na jant ba fenkee na maghrib am na ñu ko bàyyi danañ jaraatu si waram jant ba fenkee na maghrib am na ñu ko bàyyi danañ jaraatu si waram leer na léegi comme jant bi mooy Baye kon xam nga Samsin mooy xilaafa Baye Samsuha mooy mesure boobu nekk ci Baye ñu koy wax naas yi bi Samsi baax na waaye jant yi laa soxla bi Samsi muy wilaaya ci biir Baye Samsi ci xilaafa ci biir Baye Samsul Mustafa lii xatalaat la yow fii ngay wax yow da ngay wax nag alhamdu liif ga mooy nangam fuñ ko bind lan nga mooy nangam doo war a xaaral mooy nangam min nga mooy nangam deel ga di ko jug ne bu ñuy rappel ku si bokk daneen defal ma sa del nga bu ñuy rappel ku si bokk daneen defal ma sa del nga par bi leen am yàlla bu ñuy rappel ku si bokk daneen defal ma sa del nga par bi leen am yàlla ñu ñuy bonox da leen jëñam dañu réeréer jaamoor bi par bi leen am yàlla ñu ñuy sànga dañu réeréer jaamoor bi par bi leen am yàlla imaan Nikari yitire ñoña mbaane tenare parbi am yalla dama jasku fadiga baraka de hafu parbi am yalla dama jasku fadiga baraka de hafu parbi am yalla sayyidi barakte ko toroxle ngeen ñu mola parbi am yalla sayyidi dunya tan ku ta ko dana ndeysaan daf leen ndànk mu ne ak a ñeme yàlla mu ne Sanga Ndiaye dañ koo dégg mu ne Mahdi boobu moo indi tariqa tijaan ci fay bi kañ la sang bi wax loolu te loolu
loolu say sas la pour rek bëgg ñoo jaxase opinion bi du noonu waaye du sotti gis nga Cheikh Tidiane yi da ngay xam maraati bu Cheikh Tidiane bàyyi na ne Cheikh Tidiane wala jaaniwul ne fi yeñ woon mu ngi noonu kon ñun Cheikh Tidiane bi ko yóbbu ësën bàyyi ko fi yóbbu waxoon Xaliilu ñu daal Ibrahima mooy Cheikh Tidiane ñun bu ñu waxee Cheikh Tidiane ñun si biir yëngu Yàlla Muhammad si biir yëngu yi bu ko wét waxoon kan yëpp Tuubaa nii la I'm
waaye yow xam nga gis na jant bi fu mu fekkee si sow kii gis na ko keneen gis na ko waaye maa lay laaj yow bu dee saa yor bi nga xam yoree moom nga yoree yow saa yor bi nga xam yoree moom nga yoree ala jant bi kañ la fekkee si sow bi pourtant am na waaye yëngu xamoo ko waaye terewul dëgg la yonent Yàlla Muhammad waxaat ne bis feeñ bi ñëw mukk lu dul saa sa suuf dana am jant bi dana mën a suuf si dana yëngatu ñetti dana am ba ñu xas suuf si masrik suuf sa dana yëngatu xottee ko penk wax xas suuf si maghrib suuf sa dana xottee ko si sow wax xas suuf si jaziratul arab suuf si dana tremblement de terre dana am si penku am sow am jaziratul arab ñett léegi maa ngi lay laaj ndax lii gis nga ko waaye bu dee xam nga ne penku muy lu muy yonent Yàlla Muhammad ci biir bàyyi suuf sa yëngu na bu yàgg waaye dafay gànnaaw suuf yëngu na ka sow ba moo di woote suuf yëngu doon si jaziratul arab waaye si taxaw na yonent bi ne taxruju naarun min qa'ri adin dana am safara bu génnee si biir àddina jalaata àddina de waaye ci àddina àjjana ak ñoom aadama ja sa ëllëg safara dana buqee ko foofu ne buqaat génn safara bu génnee rek mu ne tasuuqu naas day màng nii tabiitu mahum idaa baatu wa taqiilu mahum idaa qaalu safara ba bu leen di màng fu nit ñi fanaan mu fanaan ko fu nit ñi yendu mu yendu fu leen jëmee ilal mahshir si fal ba yow lii téere ko bind xam nga bàyyi bu mu ko firi ba mu koy firi maa liir bàyyi di ko firi bàyyi mu ne safara boobu génn ni maa ngi nit ñi mu ne mooy safara moteuru avion yeeg moteuru oto yi xoolal te loolu xoolal zaaru baat yi ma de bàyyi ne mooy moteuru oto yi ndax safara la kanaa yow xamul na safara ñeent la am na ku lekkul naanu sama yaay mu ne mooy jant bàyyi wax na ko waaye sama yaay nee na ki lekkul naanu nag mooy tudd ko ësël am na safara boo xam ne day naan rek mooy moteur yeeg yooyu ñoom ndox rek yaa safara kese safara buy lekk kese mooy ñuy toggee safara buy lekk di naan mooy nit te lii mooy xaqaay alko yow yëgu lu xew bàyyi nga si ñëw bind ne safara boobu yëpp di waxoon ñëw na mooy moteur yi ndax da ngay jël sa oto ba naan boo gaaree sa oto bi fa am max jub la moo tax dama koy won nag bàyyi bi ngay wuyu wax ma loo xam ne si saa yi gis nga ko kon nag gëmal ne mahdi yi boobu ñu doon wax day yëngu te doo ko gis ndax fa nga koy séentoo doo ko fa gisee yow dafa nekk docteur rek maanaam docteur nangam jéem a dem dóor ma toog rek da nga bàyyi ñu fay fii bi ñun wax ko moom Sanga Ndiaye nee na fii ñu ne fii teg la naan fi bon kon mahdi yi sa sëriñ Mouhamadul Misri dafa waxoon ne wa hada sittatin wa sittina sahar imaamuna al-mahdi huwa al-muntasar nga ne mahdi bokk na si condition yi dafa war a dajeeg baay yow xam nga yow sa baay bi dafa dee wasut moo tax dajeeg baay bi yaa ngi ko jël def ko comme baay ba muy feeñ fii te kooku feeñoon du baay kooku du baay moo tax ma ayna barhaamu wa ma barhaamu ataa quluubu huddihi wahaamu kooku du baay moo tax ma wasil qaalu qawmuha atawni waa xasatani laysa waa Sénégal dañ ko ñëwee tey xalaat leen jox te bàyyi mu ñëw ruuki toujours leen quoi. ila hadratu hana wala faydi ais wa ibzuna dukul mafalina ila hadratu al-hudiya wal faydi haya jërëjëf Mahdi ñëw na te yëgoo ko gis nga ni yeneen yi ñëwee yëpp te yëgoo ko noonu la Mahdi ñëwee te yëgoo ko dajee naag bàyyi nag yaa xamul ne tey zaman bi ñu toll zamanu xilaafa bàyyi axal tey ku fi xew bàyyi la xew waaye da nga yëgut kon ñu nga naan nga yoru sa sëriñ moo bisi moo xam ne atum juróom benn fukk ak juróom benn si lay feeñ imaamul Mahdi
yow na nga ne si jamono bàyyi la feeñ léegi yaa ngi si fu see bu xam-xam man foofu laa lay bàyyi rek ngeen waxte yaa ngi si ko xam-xam kon ñu ngi sant yàlla bu baax di wax nag ne point par point loo wax wa in hottumu la hot daa ma daa asma wala yaa tuunaka bi masalin illaa ji'naaka bil haqq wa ahsana tafsiir yàlla nga ne yéen yàlla Muhammad gars yi dinañ benn misaal pour ñu taal lu dul dinaa indi la ko effacé te loo mënta indi sànq Ndiaye danañ ko mu naaw ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ne yàlla dundal ñi ñaan ak Sanga Ndiaye yàlla rey ñi ñaan ak Sanga Ndiaye yàlla dekkal ñi ñaan dafa ñu te loolu am na ba pare nag waa ci dama la jël jëmmi Sanga Ndiaye